رباني باربور شمس ليالي شيخ تجاني قطب رباني باربور شمس ليالي شيخ تجاني قطب رباني باربور شمس ليالي عالمناه ثم تداني هذا كمال عند المنام. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki dëkkandoo yi ñu ngi leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. gannaaw ba leen nuyoo bi gën a tedd ñi di ngi leen di ziyaara it ñuy ñaan jàmm yàlla saxal jàmm ci réew mi yàlla saxal jàmm ci dëkkandoo yi yàlla def jàmm fépp réewum jullit nekk ci ndigale xalif bi alaaji Ahmad Tafsiru Moustapha Thiam ak mboolem njaboot ak Tafsiru Moustapha ak mboolem waa Tayba fu ñu mënta ka nekk moo xam ci biir réew mi la wala ci bitim réew ak njaboot ak suñu maam Tafsiru Balla Seck ki yàlla jiital ci ñoom alaaji Ahmad Tafsiru Balla mooy xalifa ba ak rakam alaaji Faar Seck ak suñu mag alaaji Tijaani Thiam ci seedu ak suñu najaay al Murshid Ahmed Iyaan Thiam mu nekk ci Dakar ak mboolem njabootam bokk yi nekk Dakar yëpp ñi ngi teree bokki jullit ñi ngi teralee bokki jullit yi ziyaara sanavie ba nga xam ne daawoon nañ koy def Tafsir Moustapha daa ko def ci dundam ci ndigalal xalifatul haaj Muhammad ibn alhaaj Abdullah ibn Muhammad ñu def ko lu ëpp juróom benn fukki at ren bu soobee yàlla ña ngi ko jàpp ci fukki fan ak juróom ñett ci weeru février ki def fas yéenaa def ziyaara mooy le 18 février ki def fas yéenaa def ziyaara bi ñu bàyyi ci xel ñi nga xam ne moom mooy datab ziyaara bi ñuy ñaan yàlla rek ñu ngi koy darajaalee nag Mawlaana Seydil Hadji Ibrahima Niass mi nga xam ne moom mooy xalifatul Hadji ma ci Léona Niassène ak xalifa Mawlaana Cheikh Ibrahima Niass mu nekk ci Medina Baye Cheikh Tidiane mooy Cheikh Tidiane Niass ñu ngi ko ak mboolem njaboot ak Mawlaana Cheikh Ibrahima Niass ñu ngi koy darajaalee nag ki nga xam ne moom la yàlla jiital ci réew mi mooy président de la République Alaaji Macky Sall ak soxna Marème Faye Sall ak ministre de l'Intérieur Abdoulaye Daouda Diallo ak muy Achara Iyane Thiam ñu ngi leen di darajaale ci bés bi ñuy ñaan yàlla rek yàlla may yegg ci ak tal ak yegg ci ak teew ak tal ko président rek ñu ngi koy ñaanal yàlla yan bi nga xam ne moom ak yàlla yan muy réew mi yàlla na may ko mu yeggee rek fu mu ko bëgg a yeggeele njort yi julli ñaam ba tekk ci réew mi ci loxoom wala ba réew mi teg ñi jël réew mi teg ko ci loxoom yàlla na ko yàlla may mu def kee ko na mu ko bëggee ki darajaale salaam mu xam ne ngërmaande bu jaayir sa wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu waas nak bir corte heen assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bandiraɓe julɓe amin calmina on e dow yamirore khalifa amen o hono baba ceerno alhaji Hamma Tafsir Moustapha e dendagal besngu taani men Tafsir Moustapha omo salmina on kanko e dendagal koreji makko e besngu galle tamin Tafsir Balla ceerno Hamad Seck e besngu Tafsir Balla e baba Tidiane Thiam seeɗo ha imam Ahmad Iyane Thiam to Dakar kamɓe ɓeeɗo pop mana min tintino alhaali ziyara o e yamirore kalifa o hono baba alhaji Hamma Tafsir Moustapha omo tintinano dendagal julɓe wona ziyara Tayba ene jogori waɗede e ndeɗo balɗe e lewru tubak février so dañi balɗe 16 ko hen woni ziyara o ziyara mo ganduɗa ene adduno waɗe ɗon kala hitande ene waɗe ɗo e Tayba dendagal bandiraɓe Tayba noon wonɓe ɗo e wonɓe caggal leydi pop eɓen tintaɓe ziyara o dendagal bandiraɓe leydi ndi dendagal koreji men fuutankoɓe foof amen tintaɓe alhaali ziyara o amen mbiya noon bisimilla e ziyara he amen teddina e ziyara he kadi mawɗo leydi ndi hono alhaji Macky Sall e joom suudu makko emen teddinaɓe alhaali ziyara o amen mbiya bandiraɓe julɓe foof bisimilla